dal leen ak jàmm ñu xëy taaxaan yéene kaay xëy doo tàmbale ko Sud Quotidien dikkaat na ci dissolution Pastef maanaam nag tasu parti Pastef nag les patriotes na à l'attaque du bus aftu putsch nag au Niger le gouvernement nag wax na lépp Abdou Karim Fofana ci biir yéene kaay bi di le Sud Quotidien nee na ex parti Pastef nag symbole la boo xamante ni daanaka féewaloo ak violence dong la fi dal dee jëmbat affaire bis tataay nag leen xam nañu ñi nga xamante ni si ñoo ci amee ay gaañu-gaañ waaye ni ñàkk seenu bakkan ci boobu le bis nag kenn xàmmeegu leen ndax nañu anam ba ñoo xamante ni si noonu la ñu bindoo mbirum CEDEAO nag seen Niger Sénégal nag dina envoyé ay homme maanaam ay militaire am ngir rek ñu mën a artu ñi la nga xamante ni moo xew foofee nag ca boobu le dëkk nag nga xamante ni coup d'état moo fa amoon l'info yéene kaay di ko feelu te naan nag dissolution Pastef affaire Juan Branco gouvernement bi nag parti na à l'offensive Abdou Karim Fofana ci biir yéene kaay bi nee na 2021 ak 2023 Pastef nag def na fi appel à l'insurrection maanaam woote fit nag goo xamante ni si la mu indi ci ay faatu bakkan nag bëri na lool histoire bu Sénégal mosut ko am ci 1960 ba 2023 nee nag mosuñoo gis loo xamante ni si ay nit ñàkk na seenu bakkan ci ay manifestation te loolee nag kenn waralu ko li nga xamante ni si moo di waa parti Pastef ak Ousmane Sonko bés bi la journée si jamono jooje nag intervention armée ca CEDEAO ca réewum Niger foofa nga xamante ni si coup d'état moo fa amoon yéene kaay bi di bés bi la journée na Dakar pare na Aïssata Tall Sall nee na militaire sénégalais yi na dinañ dem ca réewum Niger ndax fi ñu tooñ nag wàllum coup d'état dafa bugg a soof waaye yéene kaay bi nag moo ngay génnee leneen nee na sénégalais yi nga xamante ni si ñoo dëkk foofee ca Niger fi ñu toon nii ay menaces donc la ñu lal seen ndodd gannaaw nag bi ministre bi dal dee génne yëkkate ay kàddu nee na ab nigérian moom da koo fekk ci ab ressortissant dal di koy saaga ba mu weex xat nag ne moom ab sénégalais la nee na ab benn xarit nee na ko nag œil pour œil dent pour dent fi ñu tooñ nag dootuñu leen may dara sénégalais nag ak ñi nga xamante ni si ñoo di Niger dëkk foofee nag nee na ay complot pare nañu delloo si leen nag gannaaw bi nga xamante ni si coole nee na fa cobooy les régimes tirent sans sommation fi ñu tooñ nag ni ki démb gouvernement bi nag daanaka wax nañu lépp teg nañu lépp nag daanaka si ndoddal parti Pastef boobee nga xamante ni jàpp nañ luy njiy njaak ñooy njaak nag ñu wax ci leneen te moo di ndaje président de la république ak candidature bu Benno Bokk Yaakaar fi ñu tooñ nag déggoo amagul première yi nag daal dinañu bañ Mansour Faye génn ci bois bu mu nekkoon yëkkati ay kàddu ubbil yéenekaay bi Les Échos nee na surprise générale bi nag moo di gorog Macky Sall boobee nga xamante ni si dafa déclaré candidat Macky Sall nag moo ngay fustigé candidat yu bëri nga xamante ni ku nekk taxaw na fëgg dënam ngir rek bëgg a wane ne nag bëgg ngaa doon candidat ay primaires yoo xamante ni si proposé nañ ko ñoom ñëpp dañ ko dal dee rejeté ba noppi nag indi ay ñi nga xamante ni si ay candidat bojo lañ belle leçon d'humilité ak courage boo xamante ni Mamadou Makhtar Cissé joxe na ko yéenekaay bi ne moom rek moo fa wane exemple patate chaude bi nga xamante ni si dax nañ ko Moustapha Niasse fi ñu tooñ la xamagut kan la ko war a dénk enquête yéenekaay ne booy xool nag Benno Bokk Yaakaar si sele ba yoon dëgg la ne si àll bi la ne réer dëgg la def ndax fi ñu toll nii amul candidat doon na lu ko tëf picc nag Walf Quotidien di ko feelu nee na candidat Benno Bokk Yaakaar si présidentielle bi ñu jël day jëm ab succinct maanaam ab ëllëg boo xamante ni si ñuul na këkk lundëm na lool kenn xamagut nag fa ñuy teg seen tànk Mansour Faye rekale nañ ko moom mi nga xamante ni fëggoon na dënam ne dafa bëgg a doonu candidat dissolution Pastef arrestation des proches de Sonko le quotidien yéen kaay dikkaat na ci nee na la purge mandat de dépôt pour Ben Taleb Sow Toussaint Manga ak ñeneen Abbas Fall naka jàpp leen passé na en perte poste nag premier adjoint bu maire bu Ndakaaru Abdou Karim Fofana nee na ex Pastef nag symbole de division maanaam féewlu ak violence donc la jëmbat ci réew mi tàggat yaram wax ci basket afro basket naka Sénégal niki démb naka gaynde yu jigéen dem nañ ca final gannaaw ba ñu dooree Mali 75-65 yéene kaay bi ne naka yeewu dëgg la gaynde yu jigéen dal dee def gannaaw naka bi ñu tàmbalee ak tàmbale bu méttee yéene kaay bi le record nee na fi ñu doon naka Nigéria la ñu war a dajeek sa final niki samedi gi final boo xamante ni ci yéene kaay bi ne du musa yomb ndax Nigéria boobee nag daanaka li muy gàllankoor ak Sénégal ci wàllum final bari na lool ñoo ko déggandoo jaa ngeen jëf ba ëllëg